Serigne Mboup tey nag ay gan laa am dama bëggoon balaa ngay lekk nga séddaleel ma ñu lekk ba pare. lekk ba suur doog di séddale. Serigne yow it bul def loolu waa léegi lan nga leen di jox ñu lekk ko. liñ njëkk a jot la ñuy lekk ba pare. Mame Boye yaakaaroo ne Serigne Mboup su lekkee ba pare lekk bi du jeex. sama xel ñaaw na ci. waaw Mame Boye yow balaa ngay lekk sax lan ngay naan yow. gaz. gaz man wootewu ma guerre fii de gaz ak lan ngay naan. et de pétrole. Mame Boye may ma tuuti ma ñëw Khalifa Sall yow lan ngay lekk yow. ngalax bu bari. ngalax amu fi de waxal leneen. damay lekk aussi laaxu mboq. Khalifa nag li nga fi laaj yëpp dafa jafe nag waxal leneen. mburu dugub. waaw xaaral ma laaj Amadou Ba looy lekk yow. mbaxalu jën. yow ban mbaxalu jën fii supp kànja moo fi am de. bëgguma suppu kànja. dooma daa nag. bëgguma dooma daa. Amadou nag waxal luñ la mën a toggal nag. toggal leen ma mbaxal quoi. mbaxalu lan. bu amee yaboo nag day gën neex. Idi Ousmane Sonko mu ngi fi de pour yow lan lay lekk. lu ma ci xam. kon xaaral ma laaj ko Ousmane loo indaale. samay beñe dugub xam nga man damaa bëgg beñe dugub. beñe dugub xanaa xamoo ne Idi mu ngi fi. wala. mu ngi fi de. lu fi def heure bi. mais maa leen fi woo nag. mais heure bi ñëpp a ngi seen kër di xëdd. du maa leen woo pour ngeen ñëw xëdd dégg naa moom moo lekkoon sa beñe bi daaw. mi ngi nii mun nga ko laaj. Idi yow yaa lekkoon beñe bi daaw. dañ ma koo jiiñ rek mais lekkuma ko fa. Idi waxal rek bu dee ñamoo si nag. jotuma ko faa ñam. beñe bi beñe lan la woon sax. beñe dugub. waaw mais kan moo lekk maafe bi ma tegoon fii. Diomaye Faye. non. Mame Boye Amadou nee na yaa ko lekk. du dëgg. Amadou nga ne ñoom Mame Boye fan la ñu añ see mbaxal. fii la ñuy añ si mbaxal. non. Mame Boye xaaral rek ñoom kañ ak kañ lañ fiy ñëw. dimanche bu nekk. Amadou yow lan moo tax nga bëgg ay affaire mbaxal. et puis dafa neex.